تحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. wa taxsibunahu hayyinan wa huwa inda allahi al-azim. mu ne nit mi ngi wax benn kàddu goo xam ne kàddu gi day foog ni du dara mais kàddu gaa ngay naaw di yóbbaale ay baat yoo xam ni ak di wax loo xam ni diis ga muy diis ak ñàng gay kàddu ga di ñàng benn malaayka ñëmoo ko recevoir ndax na kàddu ga diise. même bu dee day fo parce que des fois nit dina fooyee benn baat bu garaaw mais àggul ci xolam da koy foowe rek. looloo koy dugal safara nag fooy googu ngay fooy baat bi te àggule fenn ak na nga koy doy dele te boobu fekk na waxuwa moom baat ba te azimun aji màgg la inda allahi sa yàlla. mais des fois kon ñi nekk ci télé yeeg théâtre yi di fooyee ay na ñoom ñëpp li ñuy def lépp danger la donte ñu ngi si am xaalis xaalis du dara xaalis ëllëg xaalis boobu ngay ut ëllëg xaalis ba ma ngi lay wax kàddu yoo xam ni na nga koy uta yow mii doy dal alquran ba am xaalis ba ma ngi lay wax ay kàddu yoo xam ni wallahi boo xamoon kàddu yom lay wax korog ngay dale xeb xaalis dootul tegut si sa loxo ba ilaa yawmi diin. kon tey ñi théâtre di wax ay aaya di ko damm. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na si xadis ni képp koo xamante ne bii yaa ngi wax di waxtaan nit ñi di reetaan te fekk na loolu lépp waxtaan yooyu yëpp ay kàcc la ak i fen nee na nit ñi di reetaan jàppal ni na nga préparé sa kër na nga ko préparé ëllëg safara. wallaay ñi dem safara kon bëri na de. doomu aadama yi dañoo xamul rek li nekk seen kanam moo tax yonent bi ni boo leen xamul li ma xam wallahi di ngeen di jooy lu bëri di reetaan tuuti. mais yërmande yàlla yaatu na nag. yërmande yàlla bu leen jël ñëpp rek bëgg leen yóbbu safara yi tamit. ñi sañoon doomu aadama yëpp ay dem aljanna waaye dafa fekk ni mag dina toog di gis loo xamante ni bii xale bi taxaw di ko gis te xale buñ koy aaye fourne ba muy wequ ak di fa dem wallaay dañoo xam ne buñ ko bàyyee bu ak gisee safara sa dina gaañu te du si xam dara. xanaa kon foofu mag mi ak xale bi mooy ki jàng ak ki jàngul. mag ñi ak xale mooy ko am gis nga ki réer dafa nangu dafa yomb a sànku ndax pour moom lu mu def rek baax na pour moom lu mu def rek amul benn danger te fekk na danger yi sa nekk ak na ko yàlla araamale ak taxaw ba sa yàlla taxaw ne bu luñ ko def wallahi bu ko nit ñi xamul duñ ko def moo tax nit ñi bëri ñi nga def mais li ñuy def xamuñu ko li ñuy def duñ si bàyyi xel te fekk na la ñuy def lépp moo leen di yóbbu safara bu ñu sañoon nag jàmm yàlla yëpp bu ñu dee aljanna lañ jëm ñun aljanna lañ yéene ñëpp waaye doomu aadama dafa fekk ni fu ñu teg seen tànk du foofu